wax tex tex fan sur la terre nga boy e mo xala ye ma na netali rek ay way di ngeen re may ma gadé xara ma bay len ñu ñew kuma don laaj maangi man bol kama ye maangi kuma don laaj maangi wa ndaysan wa senegal ma ngi ni bege bu baakha baakha baax di len nuyu yeen ñepp kenn ku ci nek ma fek la fi nga nek ni la jabb loxo ni la assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man la mbol comédien bokku compagnie bëgg sa rew té nak dina la wax man may kan ak lan mo waral ñu indi ma fi ndax wax deug yalla da fay baax yeen say ngay wax say jaar jaar wax sa carrière da ci baax da ci am solo trop ndax avant ma def théâtre maçon la won don def maçon bari na entrepreneur bu mag ne fi nekkone Sénégal fi ndax Djoumaye Touba ji massa ci wax len ko ci ñiko créer ci roi ci la bok ndax projet bob man mako gagné man ma tabax Djoumaye Touba mom ag té lolu yag na en 1993 suma joggé fofu Djoumaye ji ci bi ni ñi wax sax way dimbali ma ngir yalla hein dimbali ma ngir yalla way masalikul jinan gi bama ci tok di ci waxtan ak seigne bi boba ni ñu xalat amna ño xam sax ñi ngi naan carrément man mënuma ko def té man mako tabax bam ag té feñuma ci dé el bu doon yeen ni sax du mënen ko wax dafa ba sax may léral waaw ndax geej gi nek fi ci appel bi ma ngi koy fat pa appel bi fi geej gi nekul won geej même ba ci ngor gi tamit nekul won geej xana xam leen lolu jamono jojja ju ndek ndox mom manke won ci rew mi ma tok xalat sama xel man ni warna mëna créé lo xamiss ni nit ñi daan ci mëna nan maka daan rot ay bari go daan ci sorti daan ñew rot ay bari go daan sorti daan rot ay bari go daan ci sorti ba mel nonu gaay daan ci nan bi demé nak bërepp ni bari ci rew ma mujj jënd xoram su bari daan koy xoram gaay da ci dem sorti wallahi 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 lolu da fay bax ñu du ko expliquer benn bima lay netali nak man mako fekke mbax man lepp lu may wax lu ne dama koy fekke su mako fekkul duma ko wax ñaari dof lañ dañ leen invité ñu dem ñu tajal leen ciébu jeun buñu rof ganar ya buñu rof jeun yi dañ ko rof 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 bam saf sap ñaari dof ndek lañu tek ni di añ benn dof bi la tibbi ci rof ba tambalé lek dañ ni ou ni benn dof bi ou la ilaha illallah xana jeun bi mom ñax lay dundé ñax benn dof na wayo ser nga wayo yow ni nga def rek dama tak gatcha quoi yow li du jeun Allah mako fekke man ma fekke lol nonou waji cavion la yor cavion duy ko tege tege bam fess delu jëm ak mum Touba muy dawal cavion bi di dawal cavion ba sago cavion bi daldi danu ni tas mako fekke tege tege ba touru ci tali bi benu dof dal mo ca yam jël telephone mom allo wa sa por ni ko allo mo xew non non mu ko man ma fekke dal en tout cas dal limala ba meuna wax ba man la ko wax moy ah tali bañu fess dal ki pop ndaka bobo tege tege ba touru ci tali ba ma ko fekk walay walay man luma lay net lu ne deug la de luma lay net lu nek dama koy fekk man diko wax ndax ñing may deug benen bi ci dess ben gaayen la taxi man la duggu ci taxi mu jaar autoroute di dawal ba ci yag auto bi jek jek dal ni kamak fay ma ko fekk man lepp luma lay wax lu ne dama koy fekk bo mi ngi taw taw bu metti dama lay nawet la tombel ku na xamni ni autoroute bu la sa bo la fa gaayé fekké 15000 francs ngay fay ndax autoroute bi légui mi ngi taw 8 heures ba 5 heures mi ngi taw mako fekk ni ma ngi bobo ci kaw diko ditim taxi bi ni waji wu jël na téléphone di wo mécanicien munu ko jot di xol gauche xol droite mi ngi taw taw bu metti ku ñew da koy rombu mu jek jek tok rek benn dof di traverse rek moko ey go munu ko kay mu woko mu ñew munu ko dimbali ma ngir yalla rek auto bi dal sa way 8 heures ba legui ma ngi fi dafa pan no ma meuna dimbali rek buma joge fi ba buma fa gaay fekke duma fa rek man moma gëna dafa nako duggal ubil mal bi mu yëkëti mal bi munu ko duggal duggal tal mu duggu tal auto bi nan guru gar munu ko semo munu ko duggatal mu duggu munu ko tuxal mu tux auto bi nan guru gar munu ko semo bu ci ganar niw rek kanara ci nek man bobu la ci joge waaw c'est bon bobu la ci joge nak loolu lañ leen indi lool nak di baye yenen gaay ndax yenen ñaangi fi ci biir te xamna ne bu ñewé fi dana wacc émission bu bess tax sama gaay de lako sifu duko sétal ñi ngi ñew nak te dana yëngal jamono parce que pour talent yi kessé pour talent yi kessé kep dong rek sama gaay ba benen yoon bye bye.